anittaqullah denkon nañu ñun seen borom ne suñu borom ne denkon nañu ñun seen borom ña leen jiitu woon ak seen nit ña yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yow ak ñi nga àndal ak yow muhammad ak ñi nga àndal denkaane ba lan la ne denkaane ba lan la annaka annaka ittaqullaha ragal leen yàlla ittaqullaha ragal leen yàlla attaqwa sëñ bi nee na attaqwa du maysatu cheikhuna tidiane nee du maysatu nee ragal yàlla du maysatu cheikhuna tidiane attaqwa du maa di maamu sallallahu alayhi wa sallam nee at ragal yàlla du moo di maamu su maay maamu sallallahu alayhi wa sallam attaqwa du maa jur abdallahi mu jur muhammad nee attaqwa ragal yàlla du maa jur abdallahi mu jur muhammad attaqwa du moo di maay magi abdullahi mu jur sayduna muhammad wala maay rakkam wala maay nee ragal yàlla du maay abdullahi mu jur yan sa sallam wala maay maam magam wala maay rakkam attaqwa du mbooloo mu bari nee ragal yàlla kat du mbooloo mu bari attaqwa du judd bu rëy nee ragal yàlla du judd bu rëy attaqwa du taar nee ragal yàlla du taar du néegum ndey du néegum ndey du moom adduna ak li ci biir du moom adduna ak li ci biir attaqwa nee taqwa dëgg-dëgg al imtisaalu wal ijtinaab nee mooy rek yan fi la yàlla yemloo ak seet li mu la teg yal nañ ci yàlla yal nañ ci yàlla demee kàttan dalika xaddu taqwa ne lii daal mooy dëgg-dëgg dayo ragal yàlla yal nañ ko yàlla may may leen yal nañ ko yàlla may ñun ñëpp may leen te kenn ku nekk na nga vérifiaat sa bopp ne kenn ku ne nekk vérifiaatal sa bopp man mii wax ak yéen ak ñi teew ak ñi teewul ñëpp kenn ku nekk loolu war na la ne moom mii wax ak ñu ak yéen ñi teew ak ñi teewul yëpp kenn ku ne vérifi sa bopp war na bëccëg ak guddi ngay war vérifi sa bopp rek bëccëg ak guddi lu ngeen xam ci ku ñu wóolu ba dénk ko.